waaye bu ñu demee ba ci dimanche bi ca ngoon ci takkusaan am na ziar boo xam ne njabootu suñu Mor Jaara tamit ñoo koy def di ko def ci barabu suñu Mor Jaara dimanche incha allah ca takkusaan bëgg nañ ñu ngi ci woo ñëpp rek koo xam ne sotoo nga ci suñu Mor Jaara bëgg nañ bu ñu demee doonte benn kaamil sax ñu wàcc ko fa ca barab ba jàng fa xasida lu ñu fa am ci ay teraanga defal ko ngir waajalee ko bis bi ndax bis bi xam nga day xat ba nga xam ne lu bëri xëy na doo ko jot a def leen ko def ñaanal ko fa ak moom nijaayam jafa nekk muy suñ bu soobee ndax ñu xam ne foofu ñu nekk ñoom armée yu am solo yu kaaraangale tamit da wax ne diggante suñ Mor Jaara ak suñ bu soobee suñ Tuubaa wax ne malaaka bi nga xam ne mooy laajte moom xamul foofu kon nag foofu fu mot a bàyyi xel la daal suñ Fallu fonkoon na ko lool laataa mu balaa masaani dem siyaara ji ku tedd ki daana dem bu soobee ba noppi door a dem fële kon nañ koy bàyyi xel foofu fu mat a siyaaru la fu mat a siyaaru ndax xam nga ñoom ñaar suñ borom da leen boole woon wax na ne sax suñ bu soobee bi mu fi bàyyi ko suñ Mor Jaara moo ko taxee mooy moom moo ko jullee loolu moom ci lu wér nga xam ne kon amoon na wàccuwaay ci moom te mooy ne jaayam kon daal ci ab tënk loolu mooy programme yi nga xam ne waaye daayira bi incha allah ñu ngi koy waajalee bis ba muy nisfu Sawal war a doon altena